أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتنزه عن الأق على صراط الأق وعلى آله الذي أقق الأقائق عند أدرة الأق ورضي الله عن أسل الوسائل ينبأ رحمة تاج العارفين بار الأخيرة الذي ما رفع الله المصطفى خدما وإلى ودع رفع منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla jàmm ak sutura ak tawfiix jàppandal ñu tawfiix ak taysir di nuyu suñu xalifa bi Alaaji Amadou Absa Ndiaye suñu baay yal na yàlla guddal fanam waaye yal na yàlla wéral cër yi yal na yàlla saafara jàngoro yi ñu koy ziyaara bu baax di ziyaara waa dëkk bi yépp di ziyaara suñu yaay soxna Roxaya Njaay mu jël nuyoo yooyu ñu jël ko tegal ñu ko ci waa dëkk ba yépp rek suñu nijaay ak suñu mag yeeg suñu rakk yeeg suñu doom yeeg suñu soxna yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waa di wax ne ñu ngi ziyaare it suñu bàyyi daara yi ci daara Jamiyatu Tarbiyatu wal Irsaadul Islamiya ci daara Cheikh Abdourahmane Ndiaye suñu bàyyi daara sëriñ Masar Salaan sëriñ Dabax Sambu waaye sëriñ Alla Cissé sëriñ Maarak suñu yaay daara yi soxna Faatu soxna Daba Jóob yàlla na yàlla fëgg boppam waaye di nuyu suñu yaay daara yëpp di jël nuyoo bi di ko teg seen loxo ñu jàllal ñu ci yaay daara yi waaye di nuyu ci loolu suñu groupe bu magi daara yi suñu daara yi bay Abdourahmane Ndiaye fële ca Mbuur di nuyu sëriñ ba xalifa ba sëriñ Asmalik Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax nuyu suñu magi daara yi yëpp rek sëriñ Babacar Gassama sëriñ Lamine Seck sëriñ Alsane Diop waaye di nuyu sëriñ Cheikh Gassama ak ñëpp ña ci aju sëriñ Ousmane Sarr ak sëriñ Aziz waaye di nuyu mboolem ñoom Mbaba ak ñëpp rek di nuyu sëriñ Abdou Ngom waaye di nuyu mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi ci groupe boobu ak groupe yi ñuy faral di jàllale suñu jotaay yi ñu ngi nuyu ñëpp rek di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy sëriñ Babacar mu jàllaleel ñu ko di wax ñu ngi baaluwaat ak ñëpp di wax baal ak ñëpp waaye di nuyuwaat suñu sponsor bi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ànd ak ñun ci koor gi ba léegi mooy kenkaayere sëriñ Mamour Bousse Ndiaye nga xam ne mi ngi fii ci marché bi gérant ba di Cheikh Ibrahima Ndiaye di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér képp koo xam ne soxla nga wàllu matériel ci jëm ci wàllu tabax lépp rek loo fay wut ma nga fa incha allah daan la jàppale ci njëggu xéewal di ko nuyu bu baax moom it numéro yooyu ci suuf écran bi ku leen soxla mën nga leen ci woo incha allah lan ci bëgg yàlla mën na la ci defal tawfiix ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla gën a yokk xànkaayir yi waaye di nuyu Serigne Cheikh suñu technicien di nuyu DJ Zo waaye Cheikh Ibrahima directeur ñu ngi koy nuyu bu baax moom it di nuyu ñu ngi fii nag mbokk yi mboolem auditeurs yi ak auditrices yi ñu ngi dellu si waat nañ suñu waxtaan ni ci koor gi miin wasaaya rasul sallallahu alayhi wasallam suñu vision lay di Jolof waaye di nuyu mboolem imaam yi xalifa yi fi nekk mboolem ustaas yi ak asaatisa yi Serigne Babacar Fall imaam yi ñu jël nuyoo bi tegal ñu ko ci sama bay saya rek ñoom imaam Pape ñoom ñëpp ñu jël seen nuyoo bi tegal jot leen ñu ko ci imaam yëpp macha allah waaye tey fan yi ginnaaw ba ñu xawoon absenté ci ñaari fan ñu ngi koy jégalu bu baax di wax na ñu ngi ko waxee woon rek ci wasaaye min rasul sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor gi ci waxtaani koor yi waaw tey nag ñi tàmbaliwaat rek ci suñu waxtaani koor te biñ fi jógee woon yàlla dogal na ñu ngi woon ci fukki fan yi njëkk yi jàll nan ko yàlla nangul ñu ko te ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon awaluhu rahma wa maghfira wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar kon yaakaar naa mi ngi ci itqun min an naar yi su ko defee maghfira geeg yërmande gi yëpp yàlla defal ñu ko te loolu soo ko gisee Ramadan moo fooraaye yi bis yooyu nee naa leen amul ay waxtoom ak i fanam ak i bisam amul yeneen bis yu màggee nii wala yeneen guddeem wala yeneen waxtoom moo xam ay tusbaar ak i takkusaan yu màgg yu toll ne bisu Ramadan amul xanaa bu Ramadan rek moo tax
moo tax baatu ramadan rek ci boppam ramadan mooy xamsatu uruf la boo xoolee juróomi kalima la ba ramadan rek kon suppose mënoon ngaa toog tey naan ramadan ñi naan kii li muy wax fekk mi ngi wax juróomi uruf yoo xam ne su ko waxee benn bu nekk am na lu muy tekki li ci nekk mooy ramadaanu raa u min ramadan man ramadaanu am na raa u wal miimu wal daadu waaye wal alifu wal nuunu su ko defee raa u min ramadan maanaam comme ramadan raa u min ramadan maxfira la kon nga dégg rek baat bi rek ba arfu boobu rek maanaam mi ngi taxawaayu njéggal kon ramadan bu dikkee jaamu yàlla goo ci defoon rek war nga koo fulandi waddaa mu wax loolu min ramadani waddaadu min ramadani addamaana di janna gis nga daatu ramadan ci kóolite la ci aljanna wal alifu min ramadani amaana min annaar waaw comme ñi ngi ci fukki fan yi mujj yi gis nga yow yaa ngi ci ramadan sellal ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku taxawal ramadan sellal ko ca wax jaag ci jëf ja maanaam yàlla jéggal na la sa bakkaar yu njëkkee yu mujj kon nga gis nga wan nuuru min ramadan nuurun min allahi azza wa jalla kon boo jugee koo ci ramadan yàlla dina la jéggal yàlla dina la defal kóolite ci aljanna waaye dina la musal ci safara waaye yàlla dina la def leer bu màgg kon loolu rek jar na nit ki di woor weeru koor su ko defee weeru koor wi nga gis yow sant yàlla googu nga waroon a def ci weeru koor wi rek dafa doy sëkk ndax ku ne xam na ne bis bu yàlla sàkk fanweeri junni personne fanweeri junni nit danañ génn àdduna bis bu yàlla sàkk fanweeri junni nit danañ génn àdduna léegi su ko defee weeru koor wi ba weeru kooru déwén wala tey ak suba boo ko boolee dina la jox limab weeru kooru ren ak weeru kooru déwén dana la jox limab 57,3 millions personnes ñoom ñooy génn àdduna waa léegi kon loolu bis bu nekk yàlla génne fanweeri junni nit ak fanweeri junni nit danañ ci génn àdduna weeru koor ba weeru koor yàlla dina lim bi dina toll ci 57,3 millions doomu aadama léegi yow man ak yow ak ki ñuy déglu yàlla dogal na bokkuñ ci lan defal yàlla ba yàlla bàyyi ñi fi ñi dem lan lañ def yàlla ba yàlla yóbbu leen loolu rek lu mot a seet kon nit ki bu yegsee ci ramadan war na mën a góorgóorlu ci ay jaamu yàlla ci ay sarax ci ay natt azaka waaye ci tee làmminam waaye ci tee tànkam waaye ci bu bëggee bokk ci ñi nga xamee ne yowmal xiyaam yonent bi nee na dana am ñoo xam ne buñ dekkee seen xarkaram yi dañuy mel ne weer comme biddiw ñu dox di jëm ñi leen di wax ne ñii fu ñu jugee mooy ñi nga xamee ne dañoo teewoon seen làmmin ci weeru koor waaye dañoo nekkoon ñu daan bàyyi xel daan sellal seen weeru koor kon donc kon yow bokkal ci ñi nga xamee ne tey bu weeru koor ñëwee rawatina guddi yi nga xam ne guddi yu mujj yi la nga taxaw ci naafile nga jaamu yàlla yokk ci say naafila nga xam ne alquran mi ngi wax sax naan daraja yàlla dina yokkee daraja ci ay naafila kon donc soo jullee say julli loo mën a naafila nga naafila ko kon su ko defee bokk yi ñu bàyyiwaat xel weeru koor wi waaye ñu bàyyiwaat xel ki nga xamee ne nag dafa ne am na ku laajoon fan yii ci jàll mu naan ma ndax am na koo xam ne dafay weeru koor bu ñëwee rek day jeex xam naa danañ ko indiwaat laaj boobu danañ ko indiwaat ci yeneen émission comme émission bi dañoo toll ci muy jeex kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di wax ne ñu ngi gërëm suñu sponsor boobu c'est Ibrahima di ko ñaanal yàlla sutura ak tawfiix di wax ne Quincaillerie Serigne Mor Boussa Ndiaye mi ngi fii ci marché bi ku ci soxla rek numéro yaa ngi ci suuf di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.